mi ngi noonu ñu ngi leen di bëggee waa ñaari télé Grand Dakar Biscuiterie yi seen teewaay ñu ngi koy rafetluwaat bu baax ci open press ki nga xam ne moo di Sniper yaakaar naa ni Sniper bi mooy premier open press mu def ko fi ñu gis fi mbooloo li lay wane ni que ni képp koo xam ne sa doom mi ngi bëre ci secteur bi te ci baax nga ñëw nga jàppale léegi nag ñu ngi nii jàkkaarloo ak moom ñu bàyyi ko mu ñëw mu jël temps après ñu laaj ko naka la waajalee combat mbër ñu ngi lay bëggee di la siyaar ñu bàyyi la nga ñëw. waaw auzu billaahi bismillaahi inna waliyyallah ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur waaw ñoo ngi sant ñi nga xamante ni ñoo fi teew waa Grand Dakar ñaari tali Biscuiterie waaw waa Guñaay benn tali HLM waaw ak Cité Port bopp ñoo ngi siyaar ñëpp waa Dakar waaw di leen xamal ni Gardien Dakar mooy wax ak yéen rek ndax maa assuré seen sécurité quoi waaw te yéen ñëpp ma leen woo di leen wax ni bisu làmb ja ngeen ñëw waaw jàpp si biir ñu dem esat feesal waaw. ba nga ñëwee nga ñëw def sa premier open press lan nga yëg tey. waaw ñoo ngi sant yàlla rek parce que woote nit ñi wuy si la moom waaw sant yàlla waaw du suñu njàmbaarte nag waaw. sa diggante ak supporter yi lan la tey woote bi nga woote ñëpp wuy si la supporter yi sa diggante ñoom lan la. waaw supporter yi ñi fi nekk nekkuñu ay man ak ñoom nekkuñu dunuñu supporter ay frère lañ waaw samay mag ñoo fi nekk ak samay rak ak samay ndiyaay waaw ak sama yeneen papa yi ñoom ñoo fi nekk quoi mais daanaka dunuñu affaire de supporter waaw ku xew la rek sa morom da ngay ñëw waaw. ndax xam nga adversaire bi nga jël. waaw adversaire moom daanaka soxla ma xam si moom lu bari man la ma xam ak la ma mën man loolu laay appliqué. mais xam nga li mu mënee ci làmb. non li mu mënee man la ma mën rek doy na ma waaw la ma mën bu ma ñëwee taxaw dama koy appliqué balaa may xam lu mu mën man fekk na moom après dama loolu lu may seetaan la feneen. gars yi nee nañ xeex moo ko gënal kaay lekk. waaw lu mu woote rek fekk ko fi waaw bu bëree ma daan ko bu xeexee ma duma ko. bu bëree nga duma ko bu xeexee nga daan ko foo teg loolu yaa ko bu doole wala yaa ko dàq bëre wala yaa ko sañ. waaw ñun dañoo xam lu ne si ñun rek waaw te ñun bàyyi ñu xel benn góor yàlla waaw lu waaye mun na nga koy yemale sa bopp waaw may du egg si man quoi man Sniper déedéet. ñu gis yow forme bi extraordinaire par rapport ak sa combat bi passé lu waral loolu da nga liggéey pour mbër mi wala da nga liggéey pour làmb li nekk sa kanam. non ñun moom maanaam comme li ma doon wax rek ñun dañoo xaw a tardé si làmb ñun dañoo yéex a dugg si làmb waaw bu ñu demee ba dugg si làmb à cause de ñi fi nekk la waaw waaw bu fekkoon ñun ak ñun rek peut-être mën nañ bay dugg si làmb waaw instant dafa am loo xam ne moom lañ teg suñu bët mooy ñu ne si kaw nga xamante ne dañu maa jiit si làmb rek mais du dara luñ ma bàyyi waaw ñooñu laa fi bëgg fekk waaw instant bii nii damay ñaan yàlla sax saison bi ñu am fi quatrième combat bi mat ñu bokk si espoir yi nga xam ne déwén rek incha allah dañuy fekkante ak gars yi foofu si kaw. boo ñëwee fekk fi sa mbokku bëri ñoom ñëpp ku ci nekk bàyyi li nga def ñëw teewal ci open press sa diggante ak sa mbokku bëri loolu la. waaw mbëri moom sama diggante ak ñoom maanaam mooy comme li may wax équipe la équipe maanaam ñoom nekkul affaire mbër ak kii équipe lañ te équipe mooy solidarité waaw équipe lañ ma ñun ñëpp dañuy bokk lu kenn ay ñëpp koy bokk day mel ni keneen moo ko moom. ñu gis ñoom Boy Dakar xam nga ñoom ñëpp ñëw teew fi. waaw ñooñu samay mag yu baax lañ waaw ku si mel ne Boy Dakar ak Njaxas gi waaw ñooñu samay mag yu baax la ak ñoom Fall ñoom ñëpp bu ma limee damay juum mais ñun ak ñoom équipe lañ quoi équipe mooy li ma la wax équipe amu na lépp waaw solidarité mooy équipe bu ñu génnoon nii ñu gis kenn am nakar wala lu ko nakar ñun ñëpp dañuy dem taxaw day mel ni comme ñun la noonu la demee équipe la. Tapha Leer tey lay bëre loo koy wax. waaw Tapha Leer di ko ñaanal ndam rek waaw di ko ñaanal ndam te ak Yankaw ñoom ñëpp maa ngi leen ñaanal ndam parce que ñoom tamit ci équipe bi lañ bokk. manque de communication daf ñoo dal sax moo tax open press bi doon le 10 seen jour combat mais konoon dañ koy changé dañ koy def avant wala après waaw. yéen a yoo xam sax le 10 mooy nekk seen combat waaw. lan nga wax sa supporter balaa ngaa woo ñu la war a jàppale ak nga tàggatoo. waaw supporter ñoom maanaam ñoom seen xel dal na bu yàgg. supporter man li ma leen mën a wax mooy que ni nañ teel a ñëw jënd billet yi waaw ñëw jënd billet yi ñu dem stade feesal stade bi ñu daan ñibbi si après nag ñu xool beneen ambiance bi ñu créé si koñ bi waaw. ñu bàyyi la nga woote. waaw ñoo ngi woo si combat bi ku mel ni Laye Sall sa moom sax yàlla def na am na nu mu def ak ñun waaw mais ñu ko si woo rek parce que moom suñu grand la suñu lépp la ñu koy woo moom jàpp na si combat bu baax a baax ñu koy ñaanal jàmm waaw lépp lu mu bëgg yàlla defal ko mais ñu koy gën a woo si combat bi ndax combat bi maanaam combat bu ñu war a déclencher la waaw ñuy woo ku ci mel ni waa Colobane ay ñoom Mor
Mor Fall Colobane borom iPhone yi ak Mor Fall bu ko ñu zafte ñu ngi koy woo si combat bu baax parce que moom dig nañu ay carte tamit waaw ku ci mel ni Malick Alaaji Malick bu Colobane moom tam jàpp na si bu baax a baax wëz waaw jàpp na si combat bi ak Papa waaw ñoom ñëpp jàpp nañ si combat bi dem nañ Colobane ñu may ñu xaalis waaw ñu ngi leen ñaanal jàmm ju baax waaw ak Assane Ndiaye tamit moom jàpp na si combat bi waaw moom dem nañ si maire mu jàpp si waaw yëkkati xaalis bu bari jox ñu waaw di ko wax nag noonu waaw di ko ñaanal jàmm daal parce que moom ba mu fi nekkee tam boobu ba léegi seetaan nañu moom mu ngi jàppale moom Assane Ndiaye waaw di sant ku si mel ni Thié maire Grand Dakar moo Mbaye Jere waaw ñu leen sant bu baax waaw di sant Jean te di ko jaarale si loxo Thié waaw ñoo ngi sant Thié bu baax a baax di sant Thié ñoo ngi lay sant waaw yow amuñu sa fay quoi yow open presse bu demee bay am fii nii Grand Dakar ñaatali à cause de yow la yaa ko fi créé waat waaw ndax ñun ñëpp demoon nañ ba jàq waaw ñi fi doon def open presse yëpp man maa mujjee def open presse fii mais ñi fi doon def open presse ñëpp dem nañ ba jàq yaa ko fi andiwaat waaw kenn amul sa fay dañ lay ñaanal rek yow maire Grand Dakar bi sax war nga ko mën a doon billaahi wallaahi na la gars yi jàppale rek yàlla baax na ak Mbaye Thiere entraînement yi moom ñu ngi koy gis mi ngi teg lu métti waaw bëgg génnee fii champion rek waaw Mbaye ñu ngi koy ñaanal jàmm yu bari waaw ak Sonko maire Biscuiterie ñu ngi koy ñaanal jàmm moom it waaw ndax moom moo ñu jàppale bu bari moo ñu jàppale lu bëree bëri waaw moom moo ñu faral di jàppale di ñu yóbbu si maire bi si Assane Ndiaye mu ciy jàpp waaw xoolu lu ko neex ak lu ko naqari mu ngi ñuy yóbbu lu mu siy dégg ak lu mu siy déggul yëpp ñu jaay waaw Fallou et ses animaux Fallou et ses animaux Fallou Diane waaw si Plaza ñoom moom tamit ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax ñu ngi ko si woo di ko wax ni waaw combat bi dañu soxla mobilisation bu doy waar waaw nañoo jàpp si biir bu baax a baax après waaw ñu kii ko ñu maywaat ko booy ndaw yi waaw gars yi supporters yi dem ndax drapeau NGB la ñuy boot yóbbu ko te dañoo war a andi ndam waaw waaw Bas ko ñu bootoo waaw Bas sama milieu terrain bi waaw booba léegi maa ngi la naan waaw boo tegaatoon sa tànk si football sax billaay wallaay da ngay doon pro ndax da nga ko mën waaw ni ngay footballee si milieu terrain bi di séddale nan ngay séddalee sa alal waaw loo am bokk nga ko ak ñun billaay ku si am xew-xew wax la ko nga jàpp si ñu lay ñaanal jàmm ñu bëree bëri ak Doora ñu ngi koy ñaanal jàmm moom tam suñu papa jooju waaw yàgg na jàpp si mbëri fii waaw mbëri yëpp yàgg na si jàpp ñu koy ñaanal alaaji la waaw waaw tey moom dafa am ngànt sax moo tax sax ñëwul mais moom daf ñuy jàppale si alalam en même temps tamit lu xew day ñëw taal motom woo Kova bi gars yi ñëw moom mooy jiite Kova bi ñu ko si ñaanal jàmm baax a baax moom tam waaw waa TDK c'est waaw tournel waaw waa TDK waaw ñii sama waa TDK ngi noonu waaw logo TDK bi jëlal ma ko bu baax a baax waaw ñii sama lépp lañ waaw ñii amuma seen fay si ñoom laa nekkoon doon fa liggéey waaw ku ci mel ni Moustapha Fall waaw ñoo ngi koy ñaanal jàmm ju bëree bëri waaw di wax Cheikh naa moom tamit ñu koy ñaanal jàmm ju bëree bëri di ko wax mu jàpp si combat bu baax a baax waaw soxla nañ mobilisation ak Baye PS Mballo waaw waa TDKC waaw ñu ngi leen sant bu baax waaw Touba Darou Koso communication waaw siyaar nañ leen waaw sëñ Amé Ndaw sama sëriñ bi waaw moom mi ngi siy jàpp baax a baax moom mi ngi ñaanal chaque jour mu ñaanal am ñu fayal Ibou Jantal Mara waaw moom tam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu ngi siy jàpp Amadou Menga waaw yow amuñ sa fay yow maanaam buñu dee wax fii sax pour yàq temps la rek ndax ñëpp gis nañ li ngay def ñëpp ko gisal seen bopp ñëpp lay ñaanal du man kase waaw di lay ñaanal yàlla bàyyi la Mor Fall waaw Mor Fall mooy Mor Fall Colobane waaw woo naa ko Babacar waaw ñu ngi lay woo si biir yi baax a baax nga jàpp si Babacar dibiteri ñu ngi lay woo nga jàpp si waaw Papa longtemps waaw sama grand frère sama moo nag moo frère waaw kooku mooy Papa longtemps sama waay la moom day jàpp si biir na si jàpp baax a baax waaw ñu dem jëli ko incha allah doomu NGB Bégaay ñu ngi koy woo si combat bi baax a baax mu jàpp si biir yi Bégaay waaw borom cinéma waaw ku bëgg def formation da ngay dem école cinéma am na comptable am na lépp waaw boo demee da ngay am lépp foofu waaw Tafa Fall aluminium sama ex patron waaw ñu koy ñaanal jàmm moom tamit waa Saint-Louis mi ngi jàpp si kii combat bu baax a baax jàpp na si waaw ñuy sant waa Saint-Louis di leen sant bu baax a baax waa Aziko yi waaw ñëw nañ taxaw si combat bi Aziko ma lu neex waaw di leen siyaar ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm tamit
di leen ñaanal jàmm ju bari di leen wax nañ ma ñaanal nag lépp dugg ba ma changé leen seen asigo yi defal leen ko ay orchestre toog waaw am na yéene bi rendez-vous kon di sant sama waa koñ waa kii kàkko ji ñu ngi leen sant bu baax a baax ak grand yi nekk koñ ba sama ndiyaay ñoom Pape Fall waaw buñ limee dañuy juum ñoom ñëpp maa ngi leen sant ak waa koñu Racine maa ngi leen sant waa Taïba Grand Dakar waaw ma leen woo si combat bi loolu combat bi seen combat la na nga xam ne seen rakk mooy bëre waa Taïba yéen laay waxal xam leen seen rakk mooy bëre ndax sama mag fa la dëkk ba xëy gaañ billaay waaw ma leen wax ne seen rakk mooy bëre nañ ma ko xoolee rek ñëw jàpp si lépp waaw waaw face à face waaw ñu ngi leen sant dem tam seen taxawaay rafet na waaw gis nañ ñuy jàpp si affaire yi bu baax a baax di sant ku si mel ni Fara mi Ndiago waaw foog ma sant Fara dafa sonn ci yow sonn na si mbir billaay wallaay moom dañoo sonn moom xaaru kenn waaw gars yi ñoom ñëpp ku si nekk di nga xëy sax des fois li jëndi sa bopp mais moom lépp day xëy di ma lijjanti waaw di ak Aziz Dramé mi di ko sant moom tamit billaay ak ku si mel ne ay ñoom Fall susu taal moto moom tamit du sonn si Cheikh Bara waaw fu nekk la ñuy toll ñoom di liggéey di yónnee seen xaalis di si jàpp waaw Lamine Bara maa ngi lay jaare sa papa Lamine Bara keroog damaa ñëw fekk ñu yóbbu kaar bi maa ngi taxaw foofu mag Assane waaw ma la koy jaale bu baax a baax yow sama mbokk nga waaw di la ñaanal nga muñ waaw di jaale Ferelo waaw Fallou sama copain Baye Fall Bril waaw ñoo ngi lay jaale loolu la dal daa métti waaw ñoo ngi siyaar ñëpp waaw waa daara ja Taïba ak ñëpp bàyyi ñu kenn buñ limee rek dañuy juum waaw di siyaar ñëpp barki Serigne Ba loolu mu jox sa adversaire di woo waa Malika nag ñu ngi leen woo waaw waa Limba bu xeeñ bi bu am sax bi waaw mbëbës ñu ngi leen woo ñëpp waaw waajal leen comme ni ngeen ko waxee woon dafa 17 yi ñëw ñu jàpp si waaw kooku lu ma koy wax mooy bis ba rek jàpp ko daan ko xool leen nekk sama kanam bàyyi ma ko xel sax li ma bàyyi xel mooy ñu nekk si kaw waaw da gaa ma yónni yaa xam te ma jaajëf koo koy Sniper mi ngi noonu gars yi open press la woon ñu ngi leen di bëgg ñëpp di ñaanal jàmm